asalaamaaleykum gars yi bëgg naa leen bàyyi nañ ci jàmm man maa ngi ci jàmm baax alhamdulilah te dama leen indil benn application boo xam ne da ngay gañe xaalis ak sa téléphone application bi boo gañee xaalis mën koo retirer par PayPal wala Paye wala Litecoin wala Bitcoin application bi da ngay seetaan photo di like photo di gañe xaalis application bi boo seetaanee photo boo likee photo da ngay gañe ay points yooyu ngay def xaalis après nga mën koo retirer sa PayPal wala yeneen moyen de paiement yi ci biir application bi léegi dañuy dem Play Store ma wan leen nan ngeen di télécharger application bi balaa ñuy dem Play Store nag bu leen fàtte abonné activer cloche de notification bi pour vidéo bu ndugal ngeen bokk ci ñi koy njëkk a gis tamit like vidéo bi par commentaire ci vidéo bi wax seen xalaat ci vidéo bi wax loolu leen comme ça lu ngeen comprendre ci application bi ngeen wax ko ci commentaire yi ma mën leen cee jox ay xalaat léegi dañuy dem ouvrir application bi dañuy dem ouvrir application Play Store ma wax leen nan ngeen di télécharger dama koy doog a installé waat nii dama koo désinstallé woon comme ñu xaar installation bi egg ñu ouvrir application bi léegi installation bi egg na léegi yow dañuy def ouvrir léegi boo bësee ouvrir application bi compte bi nekk sama téléphone lay connecté automatiquement application bi benn yoon lay mën a nekk sa téléphone boo ko ci defee rek dootoo mën a changer compte bi moo tax mënuma leen wan inscription yi mais bu dikkee bu ngeen dee inscrire da ngeen di bind seen adresse mail bind seen mot de passe après ngeen bës suivant après ngeen tànn langue français ngeen application bi ubbeeku gisoo fii mu ni boo dikkee lu mu lay njëkk wax mu ni nga partager ko ak say xarit nga gagné 15000 pièces boo partagé ak say xarit da nga gagné 15000 pièces léegi sa xarit yooyu buñ gagné di nga gagné waat sa xarit yooyu buñ defee retiré di nga gagné waat 25000 pièces tamit buñ defaatee comme ça buñ kiiwaatee retiré na gagné waat 30000 pièces application bu neex utiliser da ngay bës invité rek après nga partagé ko sa ay xarit léegi boo ko partagé sa xarit yooyu buñ jaaree sa lien bi nga leen partagé comme lien bi ma def ci description vidéo bi ñoom tamit dinañ gagné pièces yow tamit di nga gagné pièces léegi ñu def ignorer léegi gisoo application bi 4 jours laa ci amagum te am naa 16937 gisoo li ma desee pour ma retirer bareetul mais des na mais bareetul application bi da ngay seetaan photo gisoo photo yi ñoo nekk nii gisoo photo boo like rek di nga am 50 points gisoo photo bi ma like léegi am naa ci 50 points comme ma like waat photo bi gisoo damay amaat 50 points gisoo publicité mooy ñëw nii bu publicité bi eggee dina la may ay points gisoo di nga am 100 points bu publicité bi eggee léegi boo seetaanee annonce bi ba pare mu may la 100 points ci sa compte gisoo am na 17087 gisoo bu like waatee benn photo day yokk 17087 léegi ñu like photo bi buñ ko like gis ngeen léegi mu yokk léegi yokk na 17000 gisoo nee na ñu seetaan benn vidéo gagné 2000 points gisoo am na 17137 ndax vidéo bi ñu like léegi nga like waat beneen photo di gagné gis nga photo boo like rek day gën a yokk application bi nag dafa bëri ay publicité yi nag mooy tax ngay gën a gagné ay pièces publicité yooyu di jàll ci biir application bi mooy tax ngay gën a gagné ay pièces ndax publicité boo seetaan ba pare da ngay gagné 100 pièces wala 500 pièces léegi da ngay ni bës fii mu def profil ci beneen côté bi léegi boo bësee profil fii ngay defee say retrait fii ngay dugalee vidéo fii ngay defee yëpp léegi sa comme ça boo créé compte ba pare boo bëggee changer waat sa profil bi nga def ci compte beeg tur bi da ngay def fii modifier profil léegi boo bësee modifier profil après nga bës modifier fii mu def non nga changer tur bi après fee mu def modifier la photo de profil après ngeen changer photo profil bi nan nga koy modifier après nga bës sauvegarde bi léegi boo ko sauvegarder ba pare application boo bëggee retirer tamit da ngay bës fi mu def beneen côté bi retirer boo bësee retirer gisoo fii ngay kii changer sa xaalis bi sa pièce yi def ko xaalis gisoo instant bi euro la nekk nee na il faut nga am 0, maximum ba maximum il faut nga am 0,3 pour nga mën a def sa retrait léegi yow instant bi 17000 lañ am te 4 jours laa amagum ci application bi am 17000 points te léegi ma xaajal affaire bee di wër ne ci kaw lee di wër bu feesee rek ngay mën a retirer sa xaalis bi nekk ci application bi léegi yow boo bëggee retirer comme ça boo matalee lim la wax da ngay bës fi mu def retirer léegi boo bësee retirer après nga d'accord ci kii bi mu ni les informations personnelles que tu as saisies ne seront pas utilisées que pour le traitement nee na information yi ngay dugal sa traitement rek lañ ko utiliser duñ ko laalaat dara pour sécuriser sa compte léegi nga bës d'accord léegi boo bësee d'accord gisoo moyen de paiement yi ñoo nekk nii mooy moyen yi ngay retirer sa xaalis ñu xaar mu chargé gisoo minimum 0,03 moom laa leen waxoon sànq léegi gisoo am na Perfect Money am na Paye am na PayPal am na
moyen de retirer yu bari mais li ma leen di conseiller mooy ngeen tànn PayPal wala Paye. comme boo demee ba matal ba koo retirer da ngay dem sa compte PayPal nga dem copier lien adresse compte PayPal bi wala Paye wala beneen application bi nga bëgg a jël bi nga bëgg a def sa xaalis bi ngay retirer après nga ñëw coller ko fi mu def envoyer à comme foofu nga koy coller après nga bës retirer nga bind montant bi fii après nga bës retirer mu dem sa compte PayPal. léegi yow nan ngay dugalee photo ci biir application bi boo defee comme dama leen doon wan nan ngeen di retirer xaalis ci application bi léegi nan ngay dugalee photo ci biir application bi léegi da ngay bësaat sa profil léegi boo bësaatee sa profil fii mu def kii bi nii dana def plus après léegi yow boo bëggee dugal photo da ngay bës fi mu def plus bi nii léegi yow boo bësee plus bi nii boo ko bësee après bi ci kaw mooy comme da lay yóbbu sa galerie deuxième bi mooy comme ça da ngay toog fi nga toog nii nga jël photo sa bopp fi nga toog dugal photo bi léegi yow ñu dem tànn bi ngay jël sa galerie ñeeg ñu bës bi ci kaw boo bësee nga bës autoriser après nga bësaat autoriser léegi mu yóbbu la sa galerie bu la yóbboo sa galerie nga tànn photo bi ngay dugal ci biir application bi léegi ñu tànn benn photo yaay xool photo bu la neex nga dugal ko ci biir application bi ñu tànn benn photo boo xam ni moom lañu dugal ci biir application bi comme ñu jël photo bi léegi photo bi nga régler affaire yi ba mu normal nga bës continue boo bësee continue fii da ngay bind titre photo bi comme nga bind titre bi yaay xool loo ci bind comme ñu def MLD yaay xool looy def ci titre bi par exemple rek après fii nga ñëw ci hashtag yaay xool loo ci def hashtag comme TikTok pour moi ak yooyu pour sa photo bi ñëpp mën koo gis yéenay xool lu ngeen def ci hashtag yi comme ñu def loo leen def ci hashtag yi rek day dem léegi après ngeen def ajouter boo bindee titre ba pare bind sa hashtag da ngay bind ajouter exemple rek laa leen di jox léegi boo bësee ajouter après photo bi dina dugg bu duggee di nga gis ca saasa gars yi dañ koy like ca saasa photo bi di nga gis ni gars yi dañ koy like léegi ngeen gis gars yi like samay vidéo gisoo ku like sama vidéo tamit application bi ku like sama photo bu ma dugal da ngay gagné xaalis gisoo kii dama ko dugal rek kii like ko boo ko likee yow di nga gagné ay points moom mi ko like tamit dina gagné ay points gis ngeen 17367 yi fii la di ngeen gis ni day yokk léegi ñu bës photo bi léegi bu ñu bësee photo bi gisoo 1 minute la amagum am na 6 like 1 minute la amagum léegi laa ko dugal am na 6 like di ngeen gis ni like dina gën a yokk gisoo am na 97 abonnés ak 21 abonnement gisoo 17427 loolu lay gën a like rek ngay gën di gagné xaalis tamit looy gën a like vidéo jàmbur tamit ngay gën di gagné xaalis gisoo am na ku commentaire ci sama photo bi ma dugal léegi boo likee gagné xaalis bu ñu likee ci yow tamit nga gagné xaalis application bu super bu neex a utiliser tamit bu neex a gagné xaalis gisoo 4 jours laa am ci application bi am naa 17427 points ci biir application bi nii lii moo nekkoon vidéo tey bi bu fekkee vidéo bi neex na la bul fàtte abonné like vidéo bi partage vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole kon gars yi ba beneen vidéo incha allah tamit bu ngeen bëggee télécharger application bi lien bi mi ngi ci suufu vidéo bi ci description vidéo bi kon gars yi ba beneen vidéo incha allah